xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Sanu Dione di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di akub ancien député biir assemblée nationale yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci benn jàppante bu jaaroon ci diggante Amadou Ba ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre des finances et du budget ci régime président Macky Sall moom ak kii di Madické Niang ginnaaw ba kookee daal di nekk akub député mu daal di bokk ci parti bi di PDS te mu féete woon ci opposition bi te ne li ni mel daal di nay tekki que ne waa régime président Macky Sall yàgg nañoo daal di amal ay njuuj njaaj jëmale ko ci xaalis boo xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk si li ni mel kii di Sanu Dione ne kii di Amadou Ba en tant que ministre des finances et du budget dafa sàkk woon ci waa assemblée nationale sañ-sañu ngir ñu dem lépp ci turu Sénégal sañ-sañu ngir ñu dem daal di jëli ay dons ci turu Sénégal waaye tamit sañ-sañu ngir ñu dem ci trésor public daal di jël ci turu Sénégal ci lu tolloog 1686,8 milliards de francs CFA ngir mënoon koo jëmale ci déficit budgétaire bi daal di koy jëmale ci ay investissement yu état bi waroon a daal di amal daal di koy jëmale ci amortissement de la dette waaye tamit daal di ko namoon a jëmale ci ay projets yi nga xam ne état bi waroon na koo daal di financer waaye nag ne kookee di Amadou Ba ginnaaw ba mu sàkkoo ngir waa assemblée nationale daal di leen di jox ndigal ngir ñu mën a leb lu tolloog 1686,8 milliards ne kookee di Madické Niang dafa amaloon akub intervention bu virulent jëmale ko woon ci jëmm kii di Amadou Ba ndax ne kii di Madické Niang lu mu xamaloon kookee di Amadou Ba moom mooy que ne calcul yi nga xam ne moom la andi woon biir assemblée nationale du ay calcul yu baax ndax ne kookee di Madické Niang xelam màcc jëm lool ci ay finances publiques daa xamaloon kookee di Amadou Ba mi nga xam ne moom moo nekkoon actuel ministre ci waxtu boobee nekkoon ministre des finances et du budget ci réewu Sénégal que ne lu mu soxla ci xaalis ak li nga xam ne moom la bëgg ñu daal di ko koy may ngir mu daal di koy leb dafa daal di ëpp ba jéggi dayoo ndax ne kii di Madické Niang lu mu xamaloon kookee di Amadou Ba moom mooy que ne réewu Sénégal lu mu soxla woon ci atum 2017 boobee ci deuxième semestre am bi moo ngi tolloon ci 1205 milliards donc ne kii di Madické Niang da doon laaj kookee di Amadou Ba ana yeneen 500 milliards yi fan la ko état bi na ma daal di dugal ndax lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba mu amalee ay calcul lépp jëmale ko si lu état bi waroon a daal di soxla loolee day toll ci 1205 milliards de francs CFA donc ne jàkkuteefu kii di Madické Niang moo doonoon waa régime président Macky Sall daal di koy wax li nga xam ne dafa tolloon ci xaalis bi fan lañ ko nama daal di dugal te ne lu tolloon ci xaalis bi dafa tolloon ci 500 milliards de francs CFA kii di Sanu Dione daal di wéyal ne donc lu leer ba am moom mooy que ne waa régime président Macky Sall yàgg nañ di amal ay njuuj njaaj jëmale ko ci alal boo xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk te ne am na boo xam ne moom da ko teewoon biir assemblée nationale nekkoon fa député te mu nekkoon akub jàppante bi nga xam ne dafa jaaroon ci diggante kii di Madické Niang ak kii di Amadou Ba ginnaaw ba président Macky Sall di daan nekk ci boppu réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.